ñànku ah mbëggeel est-ce que mu ngi am ba léegi. mbëggee amatul. ah yow it fan nga teg ne nag mbëggeel amatul. booy dañuy duule mbëggee amatul maam lu ku leen dama laa ne ànd lu tax. kon nan nga war a mel ba ñoom ñu bëgg la. maam da nga yor xaalis wala nga yor oto bu lafet wala si ndig baax wala nga xaw a lafet wala nga xam wala sa papa nekk ministre. ñoom daal faaw mu am lu tax ñu nob la. maa dina am loo xam ne mooy tax ñu nob la. kon de duñ ma nopp loolu yëpp nga lim nekkul ci man. loolu nag soo xulee ba loolu lëcc la. ah yow yaa ngi nii am na benn booy boo xam ne topp nga ko ba sonn booy bi bañ xaw ma nag noo war a def. booy bi te maa lomb fii sumee ko rek lomb rek woolu ko rek mu xaw kaa xooy sama ismin bi. xooy lan yow mi ñàkk nga jom de booy boobu doo ko bàyyi xanaa moom rek moo fi nekk comme jigéen. ah man saa bëy ci booy bi la tax gisaatuma leen. man lan nga gis ci booy boobu ba mënoo ko bàyyi laa xamul quoi. léegi li jeex na. yow nag maa ngi soog a xam ne caga bu mag a mag nga yow amoo looy gis ci booy bi lu dul ay ween. maa tey caga maa tey. waaye affaire caga yi nag dafay war a jeex de. boo xamul ni ma xooñee di nga man jàmm sax. saa yow kese xooñoo fii ñun ñëpp a xooñ yow mii da ngaa dof faaw ma yóbbu la hôpital. nañ de hôpital. bak wala assisté hôpital fekk du ma la fekk su ma la fekk ba teel yal naa de tab jom ñaar safat nan def yox la. waaye man dinaa demanteeg yow ay hôpital yow nga xam ne wax lu dul dëgg rek nga mën. yaa daa ko dul fi. xoolal wax ji nag day jeex wala ma noq la léegi nag. may kat sa xol wallaay wax ci njëkk nag laa ko